daleen ak jàmm ci seen bii di Makane bi TV Makane bi TV di leen indi ay information yu wér te wóor ca tàng-tàng ba di la wax ne kat nga daal di abonné bés cloche de notification bi pour vidéo bu dugal rek ngeen mën cee jot. asalaamaaleykum wa rahmatulah yéen ñi safoo ko sago seen bii di Makane bi TV ñu ngi leen di ziar bu baax dañu dalal ak jàmm si beneen vidéo bu fekkee ne gën nga seen lay wax nga abonné te activé cloche de notification bi ndax lépp luñ dëggal nga bokk si ñu koy njëkk a jot. tey nag sama gars yi dañu nar a ànd ak nga xam ne mooy Fallou borom Italiano di koo xamante ni benn xale la boo xamante ni Italie la nekk di def ay vidéo yu am solo lool ci li nga xamante ni mooy si YouTube bi di ko def en wolof maanaam vidéo yi muy def histoire lay nettali histoire yi muy nettali histoire yu am solo lool la te wolof la koy wax mu nekk nag loo xamante ni lu ñu neex lool la tey nag kooku lañ bëgg a découvrir wala ay vidéo am lañ leen bëgg a dégtal tey ñu àndandoo déglu ko tey mu nar a wax ci histoire bi nga xamante ni histoire bu neex la muy histoire bi nga xamante ni mooy réew moom di France réew mi nga xamante ni moo ñu moom ñun moo ñu moom lañ koy mën a waxee ndax ba léegi Sénégalais yu bari ñu ngi naan ba léegi amaguñ suñu indépendance. voilà mbokk yi mu ngi noonu vidéo baa ngi noonu yaakaar naa ne vidéo bi neex na leen te yaakaar naa ne xam ngeen ci loo xamante ni xamu leen ko woon bu fekkee ne am nga loolu leen loo ci xalaat wala am nga leen loo xamante ni xam nga ko ci te ñun waxuñu ko ci biir vidéo bi wala Fallou waxut ko ci biir vidéo bi ñu ngi lay xaar ci biir commentaire yi di ko wax ne suuf rek bu fekkee ne buy def vidéo yaakaar naa ni bu fekkee ne yorul ñaari téléphone bu fekkee benn téléphone la yor muy bàyyi xel ne buy xool ci écran téléphone bi bu fekkee ne selfie lay def buy xool ci écran téléphone bi maanaam day waral moom ki muy waxat du jàkkaarloo ak moom bët ak bët comme ni muy jàkkaarloo yéen nii bët ak bët instant yi sama téléphone bi caméra devant bi laay vidéo mais instant yi bu ma xoolee ci caméra bi da ngay gis ne yow laay jàkkaarloo mais bu ma xoolee ci écran téléphone bi comme par exemple gis nga instant yi ñu ngi fixé nii ci écran téléphone bi di jàkkaarloog suñu bopp la ñuy gis quoi mais bu ñu jàkkaarloo suñu bopp nii rek yow boo ñuy seetaan di nga gis ne yow ñun jàkkaarloowuñu ak yow quoi day mel ni ñun waxuñu ak yow mais alors que comme nii comme bu ma fixé nii ci caméra wu téléphone bi bu may wax yow boo may seetaan da ngay gis ne man yow laay jàkkaarloog di wax ak yow. comme par exemple bu fekkee ne da ngaa yor téléphone boo xamante ni appareil photo bi ci kanam bu fekkee ne ci digg bi la xool da ngay xool fa ngay fixé foofu noonu quoi bu fekkee ne nag appareil téléphone bi appareil photo bi dafa nekk ci suuf maanaam dafa nekkee benn côté bi maanaam ci wetu droite bi wala mu nekk ci wetu gauche bi bu fekkee ne booy caméra li ma lay conseillé mooy caméra bi nay féete suuf comme par exemple comme téléphone bii nii caméra bi waaw gis nga caméra bi fii la nekk caméra baa ngi nii léegi bii booy filmer sa bopp fii ngay xool fii ngay fixé wu mais bu fekkoon ne da ngay xool fii ci kanam nii booy xool ci kanam yow ku lay seetaan maanaam moom day yàpp ne yow xooloo ko alors que nag yow yaa ngi jàkkaarloo sa bopp quoi loolu lay wane sax yow du la gis ne yaa ngi koy xool mais fii bu fi xool fii ngay fixé wu ci appareil bi ngay fixé wu bu fekkee ne sa téléphone bi maanaam caméra bii nii dafa nekk côté bii wala mu nekk côté bii booy caméra sa boppam toujours dee ko féetale suuf nii di xool foofu noonu parce que bu féetee ci kaw rek après yow da ngay def nii da ngay teen nii di xool après ki ngay waxat doo jàkkaarloog moom su quoi mais bu fekkee ne par exemple da nga ko def comme ni ñu def suñu bos nii booy wax ki ngay wax da ngay jàkkaarloog moom face to face ngay def ak moom mu xam ne yow mii moom ngay waxat quoi. kon mbokk yi loolu la ñu amoon loo xamante ni surtout ñu ngi koy conseil ki nga xamante ni képp koo xamante yaa ngi def genre vidéo yu mel noonu wala moom ñu koy def nii loolu lañ ci doon yokkaat rek quoi ñu ngi leen di jox dig daje si beneen vidéo incha allah mais la ñu ngi leen di wax ngeen di abonné te ngeen di activer cloche bi waaye da leen di j'aime vidéo yi te di commentaire te di ko partager jaa ngi